أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. خدام الطريقة التجانية نيغلين دي نيو نيغلين دي زيارة نيغلين دي بالو حق di leen baal di rafetlu taxawaay yi di ziyaare ñëpp ci weeru tedd wi nga xamante ni moom la ñuy dugg te mooy weeru gàmm soo yeboo ñu ni weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte weer yëpp nag ay weeram la waaye weer wi da cee gën a nekk aw weer. xam naa rek comme ni nga xamante ni noonu la ko mag ñi daan baaxoo def ci weeru gàmm wu ci nekk te mooy ñuy def seen burdu xuddaama tariqati tijaaniya nag bëggoon leen roy ci lu mel noonu ndax itam mag ñi dañoo soppoon yonent bi xëy na dañ ko daan gën a feeñal nag ci weeru gàmmu ndax itam bu gàmmu daan jot su weer wi feeñee rek la ñuy commencé ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog bisu gàmmu wala ba keroog weer wi di dee. te dafa daan am ñenn ñoo xamante ni dafa daan am nuñ daan àndi ak moom ñu indi ci misaal ci Seydil Hadji Malick donte ñeneen itam ñi ngi def noonu. Seydil Hadji Malick daf daan def fu weeru gàmmu teroo mu jël xasida gi nga xamante ni mooy xasida burdu te nekk fukki bunt mu boole kaak fukki fan yu njëkk yi nga xamante ni moo jëkk ci weeru gàmmu su ko defee bis bu nekk mu def benn bunt bis bu nekk ñu jàng burdu ñu jàng benn buntu ci burdu buñ ko jàngee ba pare mu waxtaane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni mag ñi ñu am solo lañ ndax su ko neexoon itam indi woyu boppam te bu boobaa itam dana mat burdu sëkk comme ñeneen mag ñi nga xamante ni fii ku ci nekk mën nga indi sa woyu bopp mu mat burdu sëkk waaye ñoom ñu tànn nag jël lii nga xamante ni mooy burdu bu al imam al busiri ngir lan def ci ab tabarruk mooy di ci barkeelu ndax itam burdu gi nga xamante ni mooy al imam busiri def dafa nekk lu am solo ndax itam yemul ci jàng ka rek waaye dafa am yeneeni secret yoo xamante ni moo nekk ci biir ndax daanaka boo xoolee bayt bu ci nekk rek am na lu ci mag ñi daan liggéey waaw bayt bu nekk am na secret boo xamante ni mën na ko liggéey te soo duggee ci yeneen sharaax yi ci yeneen téere yi nga xamante dañ koo sharh indi nañ ci lu bare ci yi nga xamante ni moom lay jëriñ. léegi nag téere boobu nga xamante ni mooy burdu moom lañ bëgg ubbi nii rek su ko defee ñu ubbil ñi nga xamante ni ñooy ustaas yi su ko defee su yeneen bi fi ñëwee xëy na yeneen ustaas yi danañ ñëw ci yeneen buntu yi incha allah su leen ko seen jot mayee su ko defee rek ñu daal di dugg ci jéem a leeral lii di burdu ak kan mooy al imam al busiri incha allah. waaw gannaaw bañ ziyaare waatee ñëpp nag ñuy wax ni xasida bii nga xamante ni mooy xasida al imam al busiri mi ngi tudd Muhammad bun Saïd bun Hamad bun Abdullahi as-Sanhaji al busiri loolu mooy turam Muhammad bun Saïd bun Hamad bun Abdullahi as-Sanhaji al busiri loolay turam moom mi ngi judd ci 609 hijriya gaañu ci 696 hijriya boo ko xoolee ci miladiya mooy tolloog 1211 ci la juddu gaañu 1296 miladiya dégg nga dañoo soloo ni nag li tax mu bind lii di xasida gii di alburdu nee na dafa amoon feebar boo xamante ni moom la ñuy wax chalal daanaka boo ko dee xool léegi xaw ma paralysé lañ koy tudde xaw ma dafa am genn wet gi dafa dee nga xamante ni daanaka du yëg dara wet gu dee gi nga xam ne boo ko dompoon sax du ko yëg dégg nga léegi nag mu sàkkoo tinu suñ borom subhanahu wa taala ngir feebar boobu faju
gannaaw loolu al imam al Busiri tëdd benn guddi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di jël loxoom bu tedd ba daa di koy raay ci yaramu al imam al Busiri ci la feebar boobu wéree am nañu nekk li loolu waaye nee nañ bi nga xamante ni al imam al Busiri yeewu na mu dajeeg lenn ci fuqaraa yi te mooy al mutasawwifiin yi mu ni ko dama bëggoon nga jox ma xasida gi nga xamante ni moom nga defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom al mutasawwif boobu moo ko wax loolu al imam Busiri ni ko ban xasida mu ni ko xasida gi nga xamante ni mi ngi tàmbalee ci amin tadakkuri jiraanin bi salamin nee nañu al imam al Busiri daal di koy jox xasida googu moo tax xasida gi daal di continuer nag di siiw su ko defee ñu bare di ci def barke at tabarruk dégg nga di ci def itam al istishfa dégg nga ci lan ci kàddu yi nga xamante ni moo am ci xasaayid yi dégg nga kon loolu dafa bokk ci li nga xamante ni moo waraloon al imam al Busiri taalif li nga xamante ni mooy burdatul madih al imam al Busiri lu jëkk muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na way yeneeni way nga xam ne daf daan tagg ay buur wala muy ŋàññi ñeneen yépp mu daan ko def ngir lan ngir mën a ca amee dara daan na def loolu wante suñ borom subhanahu wa taala xëy jële ko ci tagg yooyu yépp indi ko lan ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax li nga xamante ni moom la mujjee way yépp mu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu ni lii may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wutuma ci dara waaw walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bima asna ala harimi waaw ki nga xamante ni moo doon Zuhayr nga xam ne bu daan tagg harim lam ca daan jële mu ni loolu wutuma ko ci sax waaw Zuhayr nga xamante ni demoon na ba ni dootul wayeti kii nga xamante ni mooy harim waaw ndax may gu bari gi mu ko daan may léegi nag al imam Busiri ni man wutuma ci dara waaw moo tax al imam Busiri yàlla daal di koy def mu nekk namuzajan li shu'ara il akharin nga xamante ni ñi nga xamante ni dañuy way ñëpp daanaka ci moom la ñuy iqtibaasoo li ñuy way boo xoolee li ñuy way lépp boo ko dëppalee ak wayu al imam al Busiri day mel na moo leen ko dicté kon kooku moo nekkoon al imam al Busiri nekkoon ku am solo léegi nag way yi nga xamante ni da cee way yonent bi gii ñuy waaj a tàmbali da cee bokk mi ngi tàmbalee nag ci li nga xamante ni moom la ñuy wax ghazal waaw di wax yoo xamante ni daanaka boo koy xool day mel na loolu taxu kaa jóg wante boo seetee ci biir way yi itam boo seetantalee bu baax da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay tagg mu tàmbalee way ci amin tadakkuri jiraanin bidi salami mazajta dam an jara min muqlatin bidami am habbati riixu min tilqaa'i kaadimatin wa awmada albarqu fi zalmaa'i min idami al imam al Busiri bi muy wax dafa mel na dafa am keneen ku muy waxal fekk boppam lay waxal maanaam dafa mel na ñaari jëmm la kii di wax ak kii te yépp nekk moom léegi nag jenn jëmm ji moo jàkkaarloog jeneen ji naan ko amazajta moo ndax da ngay jaxase damaan rangooñ bi damin ak deret moo ndax da ngay jaxase rangooñ ak deret joj jara dafa daw min muqlatin tukkee ci nagu bët ndax da ngay jooy jooy yu metti ba jooyee sax rangooñ yi dafa mujje jaxasoo ak deret ndax jooy yu metti yooyu ngir lan min tadakkuri jiraanin bizi salam ngir fàttaliku
ay soppe yi nga xamante ni ñoo nekk ca zi salam. kon boo xoolee way wu njëkk wi di nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ciy tagg ndax zi salam dañ ni barab la boo xamante ni dafa nekk ca diggante Makka ak Madina kon jëlul beneen montagne boo xamante ni ma nga nekk ca wetu Xurlumbe waaye ca zi salam la wax zi salam ca diggante Makka ak Madina mu ne ko ndax da ngay jooy jooy yu metti ngir lan ngir fàttaliku say soppe yi nga xamante ni ñoo nekk zi salam. jiiraan nee nañ mooy firi dëkkandoo wante fii itam nee nañ liñ si julli mooy almahbubuun waaw ñi nga xamante ni ñoom la sopp ñu nekk zi salam dégg nga mu ne ko ndax da ngay jooy jooy yu metti yooyu ngir fàttaliku ndaw sa nga soppoon te mu nekk ca zi salam. mu mel na ki muy waxal daf ni ko déedéet mu ne ko am habati riix min tilqaa'i kaadimatin wa awmada albarqu fi zalmaai min idami. mu ne ko mo ndax boog ngelaw dafa upp boog am habbat mo ndax dafa upp ar riixu ngelaw min tilqaa'i kaadimatin bàyyi ko ca wetu kaadima ca wàlli kaadima mo ndax ngelaw dafa upp bàyyi ko ca wàllu kaadima te kaadima googu ka nga sopp fa la nekk te bu ngelaw lu uppee mën na indaale ak xetam su ko defee xet googu di la xeeñ nga di ko fàttaliku di jooy mo ndax du loolu bokk comme duñ sa soppe yi nekkoon ca zi salam taxul ngay jooy xanaa kon bokk sa soppe bi nga xamante ni moo nekkoon ca wàllu zi salam ba nekk ca wàllu kaadima te ngelaw li upp xetam di la xeeñ nga fàttali ko moo tax ngay jooy. mu mel ni dafa ni ko déedéet mu ne ko wa aw madal barq fi zalmaayi min idami. mu ne ko bokk aw madal barq wala melax dafa xuuy waaw fi zalmaayi ci guddi gu lëndëm min idami tukkee ca boori idam nga gis ni idam itam nee nañ aw xur la boo xamante ni ma nga nekk ca madinatul munawwar te bu boobaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa nga xam ne kon ñaari way yëpp boo ko xoolee da nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay tagg. moo tax mu ni ko mo ndax melax bi nga xamante ni dafa xuuy ci guddi gu lëndëm këruus bàyyi koo ca boori idam te ka nga soppoon nekk foofu te bu melax gi xuuyee melax nga xamante ni ni mu gaawee bu jógee foofu ak bu muy agsi ci yow diggante bu gaaw boobu nga jàpp ni sa soppee war nga fee mën a gis ak moom ci diggante bu gàtt boobu te gisoo ko ngay jooy moo ndax loolu moo tax ngay jooy. wa awmada al barqu fi zalmaa'i min idami moo ndax melax gi xuuy dégg nga ci lëndëm gu ñuul kukk bu bàyyi koo ci idam moo tax ngay jooy. mu mel ne dafa ni ko déedéet ba léegi mu ni ko kon wax ma lu xew fa maa li aynayka in qulta kfufa hamata wa maa li qalbika in qulta stafiq yahimi. mu ne ko loolu yëpp taxul ngay jooy kon fa maa li aynayka lan moo dal sa bët yi sa ñaari bët yi ba in qulta boo waxee ni leen ukfufa fekk leen jooy yi bu leen jooyati rek hamata ñu dotti ay rangooñ boo leen ne noppil rek mu mel ne dañoo gën a mën a dotti ay rangooñ te wa maa li qalbika lan moo nekk ci sa xol lan moo jot ci sa xol ba in qulta boo ko waxee ni ka istafiq xiqil rek yéhimi mu gën a gëlam. mu ni ko comme weddi nga yee yëpp ni taxul ngay jooy nag moom léegi lan moo tax sa rangoñ yi nga xamante ni saa boo ne dalal rek rangoñ yi gën a sotteeku waaye sa xol bi itam mi ngi naqarlu fu mu toll te naqarlu mi ngi koy wane ci sa yaram bis bu nekk ngay gën a jeex kon sa xol bi bis buñ nekk xiqil bàyyi lii nga nekkoon rek mu mel na dafa gën a gëlëm léegi lan moo waral loolu. ayaxsabu sabbu anna alxubba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa muttarimi. mu ne ayaxsabu ndax dafa jort as-sabbu aji sopp ji anna alxubba naka cofeel munkatimun lu ñu mën a nëbb la waaw maa bayna munsajimin ci loo xamante ne dafa nekk ci diggante rangooñ yu sotteeku minhu ci moom wa muttarimi ak xol buy tàkk. moo ndax ki nga xamante ni dafa sopp
yaakaar na ni cofeelam mën na nëbbu te fekk ay bëtam ma ngay sotteeku ay rangooñ waaye ak xolam ma ngay tàkk ngir sopp kooku est-ce que mën na nëbbu cofeelam déedéet kooku mënul nëbbu cofeelam de te lawlal hawa lam turiq daman ala talalin wala ariqta li dikril baani wala alami mu ni que li ma wër te wër mooy da nga sopp donte yaa ngi koy weddi waaye am na koo sopp ndax lawlal hawa su dul woon ak cofeel lam turiq doo tuur mukk daman deret wala daman rangooñ ala talalin ci ab gent boo xamante ni da nga faa dem rek di fa tuur ay rangooñ te amul koo fa sopp lu dul ay garab yaag yooyu dong déedéet am na koo fa sopp de waaw ndax mën na am romb nga gent yu bare te tuuroo fay rangooñ kon boo demee bay tuur rangooñ ci ab gent am na koo fa soppoon waaw su dul woon cofeel nag doo tuur mukk deret doo tuur mukk rangooñ ci ab gent waaye wala ariqta doo foog mukk li zikril baani ngir fàttaliku garabi baan yi wala alami ak garabi alam yi kon waxal li xew am na koo sopp waaw li tax ngay jooy ci ay gent dégg nga ba pare boo tëddee itam doo mën a nelaw ngir lan fàttaliku garabi baan yi baan shajarun tayyibur riix maanaam garab la goo xamante ni xet ga dafa neex waaye alam itam danañ ni yutlaqu ala maani minha aljabal wa rumh am na ay maani yu bare ni ki montagne ak i xeej kon yow am na koo sopp dégg nga ñu ni albaan ak al alam manees na ko ihtimal ni mi ngi fàttali ko ki nga xamante ni da koo sopp ci xet gi nga xamante ni moom la daan xeeñ xet gu neex googu mu askanale ka lii di garabu baan alam ki nga xamante ni moom la soppoon maanaam njoolaayam ak rafetaayam ni garabu alam mel ak itam xonqaayam ñu ni kim sopp itam mën na am noonu la mel moo tax mu ne wala ariqta te doo werek tekk mukk li zikril baani ngir fàttaliku garabi baan yi wala alami ak garabi alam yi te nee na wala aaratka thawbay abratin wadanan zikra alxiyaami wa zikra saakini alxiyami nee na wala aaratka du la abal dégg nga thawbay abratin ñaari yére benn bi nga xamante ni mooy rangooñ wadanan beneen bi nekk feebar waaw benn bi mooy jooy nga jooy yu metti beneen bi mooy feebar nga feebar bu metti ngir lan zikral xiyaami ngir fàttali ko ay tànt rek déedéet loolu jarul ay jooy zikral xiyaami fàttali ko ay tànt rek nee na loolu jarul ay jooy mukk walakin li fi nekk kay zikra saakinil xiyami mooy fàttaliku way dëkkee tànt yi waaw kay su dul woon duk cofeel doo sotti ay rangooñ mukk ci ay gent waaye itam doo sotti ay rangooñ ngir fàttaliku ay garab yi baanaki ak i montagne te itam jooy yu metti yooyu ak songong yu metti yooyu ay garab du la ko jaral ak itam di fàttaliku ay tànt wante kay li fi nekk mooy zikra saakinin xiyami fàttaliku ñi nga xamante ni ñoo dëkki woon tànt yi kon nag fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat bihi alayka udulu dam'i wassaqami nee na fa kayfa tunkiru naka ngay weddee xubban ak cofeel naka ngay weddee ak cofeel baadama shahidat gannaaw ba nga xamante ni seede na bihi ca cofeel googu alayka ci warale la lan moo ko seede udulu dam'i dottik rangooñ wassaqami ak feebar maanaam nan ngay dem bay weddi cofeel goo xamante ni rangooñ ñi ngi sotteeku feebar bi ku la gis xam ni da nga feebar ba pare nga bëgg wane ni soppoo loolu mënul nekk kon yow mi da nga sopp wa asbata alwajdu xattay abratin wadanan mithla albahaari ala xaddayka wal anami kon nag jaratul nga koy weddi ndax ku la gis xam ne am na koo sopp wa asbata alwajdu xattay abratin wadanan misla albahaari ala xaddayka wal anami te nee na cofeel gii ma lay wax ni da nga sopp dégg nga lan moo ko firndeel
mooy xattay abratin wadanan ñaari rëdd yi benn bi mooy rangoñ yi nga xamante ni mooy sotteeku beneen bi mooy feebar bi nga xamante ni moom nga feebar moo tax wa asbata saxal na alwajdu njàqare gi nga jàq ngir lan ngir sopp moo saxal xattay abratin ñaari rëdd yi benn bi nekk rangoñ wadanan beneen bi nekk songo te rëdd yooyu kat mislal bahaari mi ngi mel na gàncaxug bahaar ñu koy wax bëtu nag ala xaddayka mu nekk ci sa lex yi wala anami ak garabu anam am na ñu ni garabu fuddan la ndax xonqaay waaw waaye daal ku la gis xool la dina gis mandarga buy wane ni yow mii da nga sopp ci sa kanam bu ko xoolee dana ko gis ndax sa yaramgoon mi ngi sotteeku waaye ci sa yaram dana ko gis ndax yaa ngi nii jeex tàkk waaw ku la gis nga xamante ni nit ku weex bu daan dem ba nga xamante ni dafa maanaam wéradi day yaram mi day mel na lu jaune moo tax mu ni ko mislal bahaari nga mel na fleur boo xamante ni fleur bu jaune la ala xadday ko mu nekk ci sa ñaari lex wala anami ak garab yi nga xamante ni mooy garabu anam ndax xonqaay kon yow ku la gis xam ni sopp nga kon nag wax ñu ba xam yow lan moo xew ci lay soog di reconnaître nag daal ni moom kat ku sopp la moo tax mu ni naam sara tayfu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taridu allazati bil alami mu ni ka naam waaw sara dafa rañaan tayfu man ahwa ceeñeero ki nga xamante ni moom laa sopp moo tax fa arraqani mu foog loomu ki nga xamante ni moom laa sopp daal ak xayaalam moo ñëw ci man rek daal di may fogloo mënatuma nelaw te xanaa xamoon wal xubbu cofeel yaataridu lazzaati day gaar ay bànneex bil alami cig metit mu ne ko daal dafa am koo xamante ni moom laa sopp bi ma ko jeeñeeree ba léegi mënatuma nelaw te xanaa xamoon ni sopp day jekk ba yàgg bànneex yi nga xamante ni moom nga amoon léeg-léeg da koy gaar ak i métit waaw ndax sopp gu metti léeg-léeg mu jur ay métit waaw wal xubbu cofeel yaataridu day gaar al lazzaati bànneex yi bil alami ci ay métit mu ne ko nag kon ki nga xamante ni moo doon wax keneen ki nag moo tourné di ko wax ni ko yaa laaimi fi l hawa al udriyi maaziratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi mu ni ko yaa laaimi yow mi nga xamante ni yaa may yedd fil hawa al udriyi ci cofeel gog gu uzri yi la al uzri dañoo nekkoon bani uzra dañoo nekkoon giir goo xamante ni dañoo siiwoon ci sopp ba dañ daan sopp ba xëy dee ndax ak cofeel moo tax fu ñu dee wax sopp rek ñu di leen ko askanale moo tax mu ne ko yow mi nga xamante ni yaa may yedd ci cofeelu kojugo bani uzra maaziratan jëlal ak ngànt bokk min nii bu bàyyi ko ci man ilayka jëm ci yow te xanaa xamoon ni walaw an safta boo maandu woon de lam talumi dooma yedd mukk waaw mu ni ko lii ma lay wax daal mooy nangul ma ak ngànt rek waaw ndax man dama sopp goo xamante ni giiru bani udra noonu lañ daan soppe waaw kon maa ngi lay ñaan nga jéggal ma rek te itam wóor na ma ni su fekkonte ni maanu nga de xam naa ni dooma yedd ndax cofeel dafa nekk amrun qahriyun wala ijbaari yi maanaam daf lay ñëwal par force doo ci man dara kon itam kenn waru la ci weddi comme nim ne li anna al hubba laysa ixtiyaariyan xatta yulaamu alayhi bal huwa qahriyun wala yulaamu illa ala al amri al ixtiyaari waaw mu ni cofeel daal dafa nekk mbir moo xamante ni nekkul looy tànn ba ñu la cay yedd waaye dafa nekk loo xamante ni dafay ñëw not la dégg nga te nee na nag kenn warul yedd nit ci lu dul li nga xamante ni mooy ak tànneefam moo tax waykat bu wax ni da anka taanifi wa duq taama al hawa fa ida achiqta fa baada dalika annifi mu ni waykat ba dafa wax ni da anka taanifi bàyyil yedd yi nga may yedd su ko defee nag nga mos lan mooy caf kak cofeel bis boo masee caf kak cofeel ba pare nag bu boobaa bu la neexee yedd waaw
mu ne ko kon bàyyil yedd gi nga may yedd ndax xam na ni képp koo xamante ni mas nga caf ko cofeel boo gisatee ku sopp dootoo ko yedd moo tax mu ni ko da'anka ta'nifi wa duq ta'ma al-hawa fa ida ashiqta fa ba'da dhalika annifi moo tax kon nag yaa laa'imi fi l-hawa al-udriyi ma'ziratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi mu ni adatka xaaliya laa sirri bi mustatirin an il-wushaati wala daa'i bi munxasimi mu ni ko adatka jàll na la jéggi na la xaaliya sama mbir jéggi na la de yow mi nga xamante ni yaa ma doon yedd xanaa xamoo ni laa sirri déet sama secret bi mustatarin muy lu ñuy mën a nëbb anil wushaati waliif way taaral kàddu yi ngir yàq wala daa yi du jaagee ni sama jàngoro it bi mun xasimi muy loo xamante ni lu dog lay doon maanaam muy luñ mën a faj mu ni ko man daal sama mbir moom jéggi na la waaw te itam lii di sama secret mënatul nekk lu nëbb te mooy secret cofeel ki nga xamante ni moom laa sopp mënuma kaa nëbb ñi nga xamante ni ñooy samay noon waaw alwushaat mooy ñi nga xamante ni dañuy rafetal ay wax ngir lan ngir rambaaje nit ak ki mu sopp waaw mu ni ko nag sama secret moom mënul nëbbu walif ñi nga xamante ni ñoo ma bañ waaye wala daa yi sama jàngoro itam bi mun xasimi nekkul loo xamante ni luy faju la kon daal bàyyi ma sopp rek adatka xaaliya la sirri bi mustatirin anil wushaati wala daa yi bi mun xasimi mu ni ko maxattani nusxa lakin lastu asma'uhu inna almuhibba anil uzzali fi samami mu ni maxattani nusxa lakin lastu asma'uhu inna almuhibba anil uzzali fi samami mu ni ko gis naa ni yaa ngi may laaye biire sax nag jàpp ni laaye biir bi nga may def nii laaye biir bu sell la nangul naa na ni laaye biir itam bu sell la wante daal lastu asma'uhu man duma ko déglu waaw lum sell duma ko déglu ndax lan ndax man dama bëgg dégg nga te ku bëgg nag day tëx walif ki nga xamante ni moo koy yedd waaw inna al muhibba anil uzzali fi samam yaa ngi may sellalal ay laaye biir lakin wante lastu asma'uhu duma ko dégg mukk ndax innal muhibba naka aji sopp ji fii samamin mi ngi nekk ci tëx anil uzzali walif way yedd waaw képp ku koy yedd daal képp koo xamante ni bëgg nga ñu sànni say wax demal si fekk ku sopp nga bëgg mu bàyyi lam sopp mu ni inni ittahamtu nasiha shaybi fi adalin wa shaybu ab'adu fi nushin ani tuhami mu ni inni man de ittahamtu dama tuumaal nasiha shaybi laaye bii rek bi jaaw fi adalin ci ak yedd waaw te xamoo ne wa shaybu bi jaaw kat ab'adu moo gën a sore ani tuhami walif ak tuumaal fi nushin ci ak laaye biir waaw mu ni nag tuumaal naa lii nga xamante ni mooy bejjaaw bi nekk ci sama bopp te comme moo sës ci man rek ma tuumaal ko kon keneen taxul ñuy wax kon keneen ku ñëw rek danaa ko tuumaal waaw inni ittahamtu nasiha shaybi fi azalin dégg nga nee na tuumaal naa nag dégg nga lii nga xamante ni mooy laaxee biir bijjaaw ci ak yedd gi may yedd te kat bijjaaw moom moo waroon gën a sore ñu koy tuumaal waaw kon nag xam naa ni loolu moo nekkoon buntu bu njëkk bi su ko defee rek bu asaatide yi ñëwee lépp loo xamante ni lëndëm na ci rek ñu daal di koy leeral lépp loo xamante ni matu ci itam ñu daal di koy mottali ñu ngi jéggluwaat ñi nga xamante ni ñoo nekk ci majmuwa bi yëpp di leen ziyaare bu baax di leen baal xaq di leen baal di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysiir ak najaax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi